leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a ànd ñun di baaxoo di siiwal chaîne bi di Sen Prod TV ñu di kàtte ci suñu nouvelle vidéo muy comment enregistrer appel WhatsApp. loolu nag ñu bari dañ ma koy laaj ci WhatsApp bi moo tax faa ñu def vidéo te ñu bari dañu bëgg di enregistrer seen appel WhatsApp, surtout appel vidéo. loolu nag c'est très facile pour nga def ko. bari na yu koy def mais application bi gën a efficace moom laa leen bëgg a indil tey. den waa ñaan yéen ñi nga xamante ne abonné ngeen abonné suñu chaîne bi di Sen Prod TV pour yeneen vidéo yi nga xamante ne ñoo ngi ko waaj a dugal. am na vidéo yu bari yoo xamante ne dinañ ci préparation incha allah te xam naa dinañ leen ko indi chaque semaine toll 2 vidéos ba 3 vidéos bu dee jot gi may nañu ko. loolu nag c'est très facile pour ñu def ko pour ñu bay jël temps bi dugg Play Store ñu war leen application bi nga xamante ne moom mooy def liggéey boobu. application bi nag moo nekk nii MNML la. day boo duggee Play Store comme ñun dañ koo téléchargé ba noppi moo tax boo ñëwee ci barre de recherche bi nga bind fii MN waaw moo nekk nii gis nga moo nekk nii ci kaw nii boo ko bindee directement dana ko indil ci kaw boo ko cliquer gis nga mu indil la fii ouvrir dañu bind indil fii ouvrir nag mooy dañ ko téléchargé ba noppi mais fekkoon tey téléchargé wuñ ko boo ñëwee di la indil ouvrir mais da lay indil téléchargé. léegi ñun day dugg ci application bi rapidement boo duggee ci application bi li ñu lay njëkk a indil mooy autorisé bii dam koy bës boo bësee autorisé nga ñëw ci kaw mooy 3 tombes yi nga cliqué ko boo cliqué nga ñëw fii ci 3e position encore fii nga cliqué ko encore boo ko cliqué dana la indil fii encore 4 portes yi nga gis seen nii ay qualité ay contrôle waaw ak recording bi léegi ñun bi lañuy cliquer deuxième bi ñëw fii nii bii dañ koy activer ñu bës autoriser encore waaw ñu daay def retour léegi buñ defee retour ba noppi bi lay ñëw bës ko recorder bii moom lañu bës bii buñ ko bësee rek vidéo bi directement day tàmbali. waaw léegi nag xam nga comme application bi ma yor di def vidéo nii di mën a capturer écran pour enregistrer ko boobu mën koo xam muy enregistrer sa appel WhatsApp mais boo ko defee ki ngay jokkool wala nga defal appel WhatsApp mën naa xam ne yow mi yaa ngi koy enregistrer appel bi parce que lii boo xoolee day feeñ ci vidéo bi moo nekk nii mu nga jàkkaarloo nii boo gisee rek nga xam ne lii application boo xamante ne mi ngi enregistré parce que boo gisee nii yaa ngi gis minute mi ngi tam mi ngi ci 2 minutes fi mu toll 2 minutes 53 secondes day xam ne kii mi ngi may enregistré mais bu dee application bi moom mënu xam ne yaa ngi enregistré appel bi parce que du feeñ fenn du feeñ waaw du feeñ te it encore mën ngaa enregistré ba 1 heure de temps mën nga ko enregistré li nga xamante ne mooy appel bi boo paree nga enregistré ko sama waar rapidement dañ koy dugal. waaw léegi ba comme defar nañu application ba noppi fii lay ñëw recordé buñ bësee recordé rek dañuy indil fii ok ñu daay bës ok buñ ko bësee mu indil fii encore autorisé waaw autorisé bi mooy fii mooy léegi giseen ni encore mooy flèche bii nii dañ koy activé buñ ko activé dañuy retour encore bu ñu retouré dañuy ñëw fii recordé fi ñuy def nii recordé foofu la ñu bës recordé léegi ñëw fi encore gis nga recordé boo ko bësee rek automatiquement rek moom day tàmbali enregistré li nga xamante ne mooy vidéo bi léegi su ko defee dañuy génn waaw boo bëggee arrêté aussi mën ngaa bës stop boo bësee stop bi rek moom vidéo bi day arrêté automatiquement léegi dañuy génn ñu dugg ci WhatsApp bi xool benn numéro bu ñu mën a woo xool benn numéro fii waaye ok ñu xool numéro bi ci kaw bi informatique ñëw appel vidéo gis ngeen ko nii fi ñu toll nii vidéo bi ak seen nii mi ngi sonné nii sama téléphone dafa am ñaari WhatsApp dama dugg ci benn WhatsApp bi woo benn numéro bi moo tax muy sonné nii gis ngeen nii léegi ñu daal décroché ñu xool léegi bu décroché ñu lay demee léegi dañuy coupé. léegi buñ coupé ba nga xool vidéo bi nga xamante ne enregistré nañ bu noppi
pour bëgg a arrêté vidéo bi fii la ñuy ñëwaat encore dañuy ñëwaat ci application bi ñu duggaat ci application bi nii buñ duggee ci application stop bii nii bu rouge bii nekk suuf nii moom la ñu bës. en même temps encore boo xoolee buñ tàmbalee enregistré vidéo bi da ngay gis ne mi ngi ñëw fii nii ci barre de yuuf bi ci yuuf bi nekk nii maam notification fi mu nekk da ngay gis ne mi ngi ñu indi foofu noonu benn tomb nga xamante ne koo gis xel mën na dem ne kii mi ngi enregistré vidéo loolu nag boo ko bëggee dindi da ngay dindi li nga xamante ne mooy autorisation de notification bi waaw parce que notification li loolu moo tudd notification boo dindee autorisation yi rek maanaam application mën na enregistré mais du tax mu daal di signalé fii nii su ko defee yow pour nga mën a stop nag vidéo bi faa nga dugg ci application bii nii soo mën a stop yoon vidéo bi loolu nag pour nga def ko da ngay dugg ci paramétrage boo duggee paramétrage nga ñëw fii ñu bind notification nga cliqué woo boo ñëwee directement application moo nekk nii da ngay désactiver lii boo ko désactiver maam boo duggee ci application bi nii encore boo bësee recordé pour enregistrer benn vidéo boo génnee nii doo gis du la signalé fii te doo am benn jafe-jafe waaw yow pour nga mën a arrêté vidéo bi nag soo baax nag moom faa nga duggaat ci application pour mën a arrêté vidéo bi waaw loolu lépp nag day tax ngay enregistré vidéo am doo xam ne kii kat mi ngi enregistré vidéo kon loolu moo nekkoon seen vidéo rek ñoo leen di gërëm di leen jaajëfal leen dig daje beneen yoon ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf